xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale ginnaaw ba ñu bokk ci opposition bi ci réew mii di Sénégal amalee akub assemblée générale daal di créer benn front dippee ko front pour la défense de la démocratie ba noppi fas yéene taxaw temm jàmmaaloog état bu bees bu fi daal di nekk kookee di El Malick Ndiaye yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko ci li ni mel kii di El Malick Ndiaye ne état bu bees bi ginnaaw ba leen sénégalais yi tabbee bees ñetti xeetu opposant lañ jàmmaarloo woon ne bu ci jiitu moom moo nekkoon waa parti APR di parti bi nga xam ne moo doon soog a daal di perdre pouvoir bi te ñooñee yoroon majorité bi biir assemblée nationale ne ñooñee dañoo bëggoon a utiliser assemblée nationale daal di nërmal gouvernement bu bees bi te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ñooñee ñoom ñoo bloqué woon budget de finance rectificatif bi waaye tamit ne ñooñee ñoo bëggoon a amal akub motion de censure jëmale ko ci gouvernement bu bees bi waaye ne ñooñee nag lañ daal di mujjee censuré ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal ne beneen xeetu opposition bi moom moo nekkoon opposant au premier heure régime bi te ne ñooñee seen xeex moo doonoon xeex de positionnement ngir daal di am tur ci ëttu politique bi ne tamit ñooñee élection législative anticipée yi daan amal ci réew mii di Sénégal moo jël ñu ëpp ci ñoom daal di leen di yóbbu ci retraite anticipée ne nag beneen xeetu opposition bi moom mooy opposition bi fi daal di des te moom mooy chroniqueurs yi ak ñi nga xam ne tamit ay journalistes lañ te ñu leen di fay ñuy nekk ci plateau yi di ŋàññi subaak ngoon régime bu bees bu fi daal di nekk ne actuellement ci réewu Sénégal régime bu bees bi benn opposition rek la daal di am te moom mooy ay journalistes ak ay chroniqueurs yu waroon a gën a neutre waroon a gën a mën a tëddee njaaxaanaay. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.